mbokk yi asalaamaaleykum daal leen a jàmm seen xibaar météo taw yi nga xam ne jotoon nañ ko fi nemmeeku ñu waxoon leen ko démb daanaka nemmeeku nañ ko ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci bët saalum réew mi ci côté penku waaye nag ci côté soow am na ay quantité yoo xam jot nañ ko fi am daañu ko gis ci bu ñu demee ba ci njeexteelu bulletin bi mbokk yi li gën a fës mooy ba tey taw yi nga xam ne mën na ànd ak ay donu te ba tey ñu koy nañu nar a ko nemmeeku ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci bët saalum réew mi waaye dina dem ba rogalaat dem ba dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi mbokk yi suba incha allah ñoo ngi xaarandi itam tàngaay goo xam dina xaw a tar loolu rawatina nag ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca penku réew mi ak ci digg réew mi ñu xool suñu natal image satellitale ak ngelaw li nga xam ne mooy alizé di wéy di ëpp bu baax ci dëkk yi nga xam ni ñoo fare ca peegu géej bi alizé ngelaw li nga xam mooy jugee ci bët saalum réew mi ñu koy mousson moom mi ngi wéy di ñëw waaye ndànk-ndànk looloo tax sax daanaka nawet bi dugg seegul bu baax ci biir réew mi mbokk yi ñu nar nemmeeku nag ay niir rawatina nag ci dëkk yi nga xam ne fare ci bët saalum réew mi ak ci digg réew mi foofu dina fa xaw a bëri loolu waaye nag ay tuuti niir lañu nar nemmeeku ci dëkk yi nga xam ne fare ci côté Ndakaaru naka noonu dem ba Thiès ba ci Saint-Louis mbokk yi ci wàllum température lu nar a gën a fës ci température guddi gi fanweeri degré la jàpp ñaar fukki degré ak juróom-ñett diggante Matam naka noonu dem ba ci Bakel ñaar fukki degré ak juróom-ñaar diggante Kaffrine naka noonu Tambacounda waaye nag température bi nga xam moom dafay nar a gën a fës ba gën a bëri mooy ñaar fukki degré ak ñett jàpp ñaar fukki degré ak ñeent te loolu daanaka ci zone Casamance bi yëpp ci bët saalum réew mi naka noonu ci digg réew mi féete soow jàpp Ndakaaru Thiès ñoomin seen dem ba ci ba gànnaar réew mi ci Ndar géej mbokk yi ñu nar nemmeeku nag ay niir yoo xam ne dina fi am doole niir yooyu nag dina dem ba daal di mën a indi ay taw yu ànd ak ay dënnu ci loolu ci Casamance bi yëpp ci digg réew mi Tambacounda naka noonu dem ba ci penku ca Bakel suba incha allah mbokk yi buñ ci yegsee daanaka asamaan soosu ba mën nañ nar a nemmeeku ba tey mooy ay niir yu tàkk yoo xam dina mën ànd ak ay taw ak ay dënnu ba tey ci Casamance bi yëpp dem ba ci Kédougou ci digg réew mi tuuti ci côté Tambacounda jàpp Bakel loolu nag dina dem ba rogala daal di àndaale ay tuuti taw yoo xam nañ ko nemmeeku dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi mbokk yi ci wàllum température fi mu nar a gën a néew ci Ndakaaru la ndax foofu ni mu positionné ci wetu géej bi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ci Ndakaaru waaye nag fi mu nar a gën a fës mbokk yi ca Matam la ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent waaye ñeent fukki degré ak ñett itam ci Bakel ñeent fukki degré ak ñaar ca Tambacounda waaye ñeent fukki degré ak benn ci Linguère ñeent fukki degré diggante Kaffrine naka noonu dem ba ci Kédougou dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi ci xaw a jege tuuti soow foofu température dina dem ba fanweeri degré ak juróom jàpp fanweeri degré ak juróom-ñeent mu nar a doon température yi nga xam moo fa nar a gën a fës dëkk yi nga xam ne moo di Mbour Ndakaaru Louga naka noonu ci bët gànnaar réew mi Ndar géej jàpp Podor foofu mbokk yi asamaan si dina am ay tuuti niir yoo xam daañu fa doxantu ñu nar ko mën a nemmeeku mbokk yi li moo gën a fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam dig daje ba suba incha allah.